Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Ablaye Mbaye Pekh gannaaw démb bu mu génnee di wax ay kàddu yi nga xam ne nii nee na daan na ko dénk ki nga xam ne nii mooy Macky Sall jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamee ne nii Macky Sall rajee woon na ki nga xam ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko moom waxoon na bu mu ko rajee jamono ji nga xam ne nii Macky Sall jàppoon na ki nga xam ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye moom nee na doon na conseil ki nga xam ne nii mooy Macky Sall pour mu bàyyi leen te mu nee na élection député yi nga xam ne nii mooy waaj a am ci liste Amadou Ba lay bokk te moom dafay doon ji député mais maa ngi dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. da ngaa nar a bokk si liste Amadou Ba xanaa pour dem. man liste bu ku ma àndal boo ma boolewul ci sa liste ma bala. Amadou Ba bu la boolewul si liste am nga baax. te ma ba Ablaye Wade ndax liste. Ablaye loolu taxoon nga bokk. ak bi mu perte pouvoir bi laa ko tuddee doon ànd ak ñoom dañ lu ne ci Karim ñu woo ma defar loo may kaas di seeri yëpp dugal ma ci liste bi génne ma ne politique jëm la laaxi rek kon na naa taxali ko yéen. loolu tax nga bokk. waaw ah golo du bay baa bi ñu dundee man du ma géwérum ñaaro gay naa ko rek boo faloo may yorum den di tëgg yuuxu damay def la ngay def bu kër see jotee ma génn xaay dóor ci taabal ji nga falu man ma toog du ma ko defal kenn. kon daal élection député yi di ñëw di nga ci bokk. ah bu àndee dogalu yàlla. ah Ablaye Mbaye Pekh yow de doo ñeexum ñebe de. ah te bu ma demee assemblée xeex xuloo jeex fay. fu ma far ak lu mën a doon ñuy bëgg a xuloo ma ni jombaleen lii bu leen ñu dégg bu nu kenn dégg. du ma fa wax lu ñaaw du ma ko def. mais léegi yow boo demee assemblée tey munoo bind munoo lire ci tubaab loolu. ah yàgg na fi de député. depuis at ba léegi am na ne sax tukkulóor la ñuy wax ñuy wax pël. waaw mu ne ma wax olof. waaw ñàkk mën a lire këyit yi loolu dina gàllankoor si liggéey bi. déedéet assemblée ku fa dugg lire. waaw loo yàgg nekk ca da nga koy daal di xam lee ma lire. te mun nga am ay assistant parlementaire. déedéet laa ilaaha illallah damay yitteel. këyit guñ génne nga xam lu mu doon. tàmbali na maa jàng fi mu ne. syllabaire ngay jàng. maa ngi jàng. loo jàng ko. ah maa lu sori. déedéet du ma ko wax. muy yéen. dafa désolé waat. ko nag mat naa bàyyi xel. wax naa Macky Sall ba mu ko rajee. ma ne ko bul ko dàq. koo dàq. nangu soldam. dem ba mujj yàgg waa réew ma ànd ak moom dugal ko assemblée fay lu ëpp la nga ko fayoon. bàyyi ko xel. mu woo ko ci kofi bi foog ko dem fekk ko newoon naa ko wéer woo duggati woo ko booba nag defuñu ko waaye wootante nañ te fekkewuñu ko nga tëj ko kaso ñu ñaanal ko liberté provisoire mu bañ moog Jomaay bis bi nga ko tëjee woon ba mu desee ca weeru koor wa mu doon président de la république yor décret ba nga yoroon génn lu ma juróomi téeméer nit ca kaso ba dañ doon ko ñaanal yàlla waaye duñ ko am jalla jalaaluhu yaa zal jalaali wal ikram moo ni man a Jomaay mi la téye. est-ce que. garab ngay def pénc. law be du ko xam ba di ko gor. déedéet. est-ce que. ñaanal nañ ko ba tey liberté provisoire ñu bañ. la kaat mu yor xalimaam décret génne lu mat juróomi téeméer yi. est-ce que. nga jox ko léegi ngay génn mu dugg biir pare. est-ce que. yàlla. gaa yi nañuy bàyyi xel yàlla. mais Mbaye Pekh ñun tamit ñun. lañ naan njóobanoo sant mun a wele. na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. ferme-moi. Moi je suis choqué. su ma président la bi di booyee damay toog nuyu ko di ko naam fay mu toog ma toog ma déglu. moom mos ngeen gisee. déedéet. kon yéen dem Touba yëpp moom woo la waaye Touba it woowuñu la. woowuñu. loolu noo koy jàngate. loolu yëpp nu ma koy jàngate mooy politique rek a mel noonu. dégg ab tàmbali la.
waaw waa ñoom dañuy politique ñiy jiite ñoom mun nañ ko xam waaye yow da ngaa bokk Touba. waaw dama bokk koo ma fa bokk nag te ñu war maa woo te woowuñu ma moo tax dem ma sëñ Touba du président de la République bu ñëw Touba rek di yoonu murit li muy def ci programme rom fi mu ne samedi bu neexee yàlla la Touba ca kanam di woote grand théâtre maa yor rajo bi. lu ni mel ñaata lañ lay fay. dara liggéey loolu moom liggéeyal sëñ Touba laa ciy fas. incha allah waaye nag lu ne dana ma fekk léeg-léeg ma wax ba pare nit daanu woo ma këram jox may million wala ma wax sëriñ bi nit daanu këram ni ma jëlal caabi oto bii. kon daal li ñu naan Ablaye Mbaye Pekh moom multimillionnaire la loolu dëgg la. ah sant naa yàlla ne. ay man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. kon daal li ñu naan Ablaye Mbaye Pekh moom multimillionnaire la loolu dëgg la. ah sant naa yàlla ne. ah sant xam naa daal fu ñu gaaree ma gaare bala ñoo xool seen wata xool sama bos. ah yow de sa bos. bu ñu ñëwee sama kër it bala ñoo xool seen kër xool sama bos. da nga koo defar ba mu baax. waaw. soo oto moom daanaka may baat moom muy. mais ah oui. waaw Ablaye Mbaye Pekh yow nooy def ba am may baat. mais may baat bi moom dong nga gis. parking baa nga gaare. fu mu nekk Pekh wala Ndakaar. Pekh ak Ndakaar ak Touba fu ne woto yaa ngi. waaw. waaw may baat bi lu mel ni may baat bi moom lu mu bon 100 millions lay jar. ah waaw. mais moom laa mujjee war ci oto bu seer daanaka. xanaa waroo Rolls Royce nag. loo façon oto bu ne am naa ko. Alaaji Bassirou Diagne grand sëriñ Dakar. mas président da ko mas a jox oto ni ko bii nag yaa ngi Mbaye Pekh képp ko fi bokkale. est-ce que. mu woo ma ñu munu waaw yow président moom li ma def muy maa ngi yow bokk oto man ko ak grand sëriñ wax na dëgg de man sax la ko jëkk a jox. Ablaye. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ablaye Mbaye Pekh yëkkati na ko jëmale ko ci Macky Sall ak kàddu yi nga xam ne nii Ablaye Mbaye Pekh yëkkati na ko jëmale ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba ndax ki xam Ablaye Mbaye Pekh xam ko Ablaye Mbaye Pekh moom dafa doon nit ki nga xam ne nii moom nguur gu ñëw rek mu ànd ak moom ndax ci biir vidéo bi wax na ko nee na moom mu ngi sant yàlla bu baax am na kër gu rafet am na oto yu rafet mu ngi dawal Maybach ci nit ki nga xam ne nii yow xamewuñu la benn métier toog muy dox lañ la xamee ci toog muy dox boobu noonu am nga ci kër am ci ay Maybach di ci dem fu la neex yow tey jii nii nag yow xamal leen ne Sénégal wàccoo na ak yow même bu nekkee ci toog muy dox nguur gu ñëw nga ànd ak moom ci loolu noonu nga defoon métier loolu moo nekkoon sa liggéey ba ki nga xam ne nii mooy Amadou Ba mi nga doon jàppale sax mujjul nekk président yow nag jaare fa nga dem nga noppaliku ji ndax li nga xam ne nii dal nañu ci Koura Macky dal ñu ci Cheikh Bara Dolly dal ñu ci yeneen député yi nga xam ne nii ku ci mel ne Pape Djibril Fall ak kenn bu ma nekkee di lim fii laay fanaan député yooyu noonu li ñu dal ci ñoom dootuñu dalati ci keneen gi nga li nga xam ne nii mooy assemblée bu bees bi nga xam ne nii moom la ñu nar a tegaat incha allah genre yi nga xam ne nii ay nit yi nga xam ne nii amuñu compétence ay nit yi nga xam ne nii dañuy signaler gauche jàdd droite genre nit yooyu dootuñu ci toppati assemblée bu bees lañ nar a teg assemblée bi nga xam ne nii ay nit yu am compétence ñoo fay nekk ay nit yi nga xam ne nii ay député yi nga xam ne nii dañ fay toogal askan bi pas ay député yi nga xam ne nii dañ fay toogal ki nga xam ne nii mooy président wala dañ fiy toogal ab parti politique loolu noonu dafa war a jóge Sénégal ay député yi nga xam ne nii nekkeewuñu lu dul assemblée nationale di fa xeex di fa xuloo di fa saaga loi bi nga xam ne nii parti bi ñu bokk buñ ko àndee ñu voté ko loi bi nga xam ne nii arrangé wu leen duñ ko voté loolu daf fay jóge yow nag Ablaye Mbaye Pekh Sénégal wàccoo naa yow Sénégal dese la tula dara gannaaw nee nga am nga kër gu baax nee nga am nga oto yu baax am nga Maybach yaa ngi sant yàlla te sa at ñu ngi jëm kanam say at léegi nekkatoo xale léegi mag nga demal nga noppaliku ji nga xam ne Sénégal wàccoo naa yow mais gis nga nguur gi nii gis nga élan bi nga xam ne nii moom lañ jël ak gouvernement bu bees bi ni muy jubal jubanti bépp poste bi nga xamee nii ñu ngi fay teg doomu aadama dafay doon nit ki nga xam ne nii nit ku compétence la wala nit ki nga xam ne nii médité na ko wala am na xam-xam bi
loolu noonu la ñuy doxal élan boobu noonu ñu jël dañ ko wàcc kon yow nag demal nga toogi ji nga dem lekk ci sa xaalis nekk ci si li nga xam ne nii moom nga nekk mooy sa activité sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.